laa ilaha illallah. borom commentaire bii day dafa wax ni waajuram wu jigéen dafa faatu waaye day def heure bu tëddee guddi day gént di gis waajuram woowee ñu di ko dóor dóor yu métti. laa ilaha illallah. yàlla sunu borom dolli yërmande mbooleem ku tëdd barsàq barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi sàkku képp ku yem ci sama vidéo bi nga ñaanalal ma ko ngir jëmmi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñaanal mbooleem ku tëdd barsàq te ngeen yaatalal ma vidéo bi ngir jullit ñépp man koo ñaanal. maa ngi ci daraje Seyduna Muhammad danaa ko defal 12000 lexlaas ku ko man tamit nga ñaanalal ma ko ngir jëmmi Seyduna Muhammad. waaye danaa la jox xol naafila goo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa boo demee ci Xuratul Ayni Sëriñ Suhaybu Mbàkke def na ko fa ci képp ku faatu nga jullil ko ñaari rakka lay doon bu ci nekk danga ci jàng faatihatul kitaab benn yoon ayatul kursi yu benn yoon alxeekumu benn yoon suratul ixlaas fukki yoon ak benn. boo sëlmalee ñaan gii ngay def allahuma inni sallaytu hasihi salaata wa tuxallimu ma uridu allahuma ibhas sawaabaha ila xabri fulaan ibnu fulaan maanaam diw doomi diw. boo nee ilaa xabri danga naan diw doomi diw maanaam sa tur waajur wu jigéen woowu ngay tudd ñaanalal ko. Sëñ Tuubaa sax daf cee teg ni képp koo ko defal suñu borom subhaanahu tabaaraka wa taala dana yónni lu tollu junni malaayika ñu dikk indil ko ak leer boole ko di ko wéttali ba kero saa di taxaw. yow mi ko def tamit danga mel ni ku aj fukki junni yoon yuñ nangu. maa ngi ñaan yàlla na ko suñu borom subhaanahu tabaaraka wa taala dotti yërmande barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf.